الذكرى تي في. ذكرى تنفع المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Seydi Youssouf Jonn ca Fuuta Tayba Ngéyeen ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee. daa bokk ci transporteur yi di faral di dugg ci àll bi rawatina Casamance. mu tudd fa benn dëkk boo xam ne am na kilifa gu fa nekk nee nañ ay jullit lañ, waaye ñoom daal tisbaar ñu ngi koy julli waxtu suba. tabaarakallahu booru suba teel gi ñuy wax suba teel daan ñun jàpp yor heure boobu la ñuy julli tisbaar te buñ koy julli ñaari rakka lañ koy def. te képp ku nekk ca dëkk ba danañ la forcer benn nga ñëw jullee ndoor ak ñoom rek wala ñu ray la, waaye doo fa nekk mukk di ñàkk jullee ndoor ak ñoom. mu ne it bu ñuy julli di jàng ngay dégg la ñuy jàng buñ kàbbaree li ñuy jàng moom xamul ko ci alquran te ñoom nee nañ loola fatiha la. muy laajte daal foofu jullee fa ak it booy tukki ba yegg fa ñu forcé la nga jullee ndoor ak ñoom ngay def wala dangay toog ñu ray la wala lan la lislaam di digal. xam naa danaa wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim, waaye danaa ci yokk tey inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. kenn deewul nag, waaye lii def ma tiital. foogu ma woon mukk ni ci biir Sénégal am na fi gox boo xam ne lu mel nii dana fi xew, yaakaaruma ko woon mukk, waaye yàlla buur bu màndu la. yusufu julli yu juróom sama borom mi ko sàkk wàccee ko ci yonent bi mu jàngal ñu ko, bu ca nekk moo ko sàkkal heure ne fii la tàmbalee fii la yem. man kay xam naa sax julli nga bàyyi ba waxtu wa julli ba waxtu wa jeex nga julli ko, ñu ne la sax bu du doon ngànt am nga bàkkaar, waaye du tere julli nga rek. waaye julli te waxtu wa jotagut moom julli woo. alquran ne inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. yàlla yebal jibrilu alayhi salaam muy ñëw ci yonent yàlla muhammadin alayhi afdalu salaati wassalaam jàngal ko heure juróom yëpp benn bu nekk fa waxtoom commencé bu waxtu wa jotee rek jibril ñëw ne ko bismillah taxawalal ñu julli. beneen waxtu jotee heuram fam dalee ba fam yem lépp yonent bi jibril xamal ko yonent bi jàngale ko ci xadis, yàgg naa ko fee jàngale. ci lañ tibbee julli yu juróom. tisbaar nag mutlaqan balaa nga koy mën a julli ak foo mën di nekk ci goxi àdduna bi mooy da nga dem ba zawal jot, mooy jant bi dem ba yegg ci digg asamaan xaw koo romb tuuti nag tabaarakallahu jëm soow, loolu mooy zawal. foo nekkee ci suñu réew mi booru 1h jàpp 1h30 jëm kaw fu mu la fekk rek teenal gis jant bi da nga gis ne jéng na digg asamaan, loolu mooy zawal. feek heure boobu jotagul tabaarakallahu kon da ngay gis ne tisbaar jotagul. boo jullee tisbaar it julli woo. du ma la wax 1h30 rek na nga dem màkk natt ko fa, dana am gox yoo xam ne midi 11h yooyu mooy tolloog seeni zawal. waaye daal heure boobu nga xam ne jant bi toll na ci digg asamaan xaw koo romb digg bëccëg a ngóog. bu dee fii ci goxi Sénégal mu ngi ci diggante 1h30 jàpp 2h. tabaarakallahu loolu mooy heure tisbaar. kon heure boobu nga ma wax daal bu dee heure boobu la ñuy julli tisbaar moom la ñuy julli leneen la, waaye duwul tisbaar. amaa yow mi nga xam ne yaa fa ñëw transporteur nga, yàlla dogal nga jaar fa, dëkk bu nu mel la gën ci lislaam bu dul ku fay dem kay pour gindi leen mooy ñàkk faa teg tànk. ndax forcé la, loolu mooy biddaa dëgg ci diine nag, biddaa bu bon bu ñaaw. soppi na yonent bi daan jullee, soppi it fa yonent bi daan jullee. loolu biddaa bu réeréy, loolu mooy biddaa bu ñaawa ñaaw nag bi yóbbu nit safara. kon ñàkk a wàcc foofa daal moo gën kam boo fa wàccee dañ la cay forcé. su mënta ñàkk ba mënta ñàkk loraange tax na nga wàcc ca dëkk ba bul toog ñu lay rey, loolu du xel. ñëwal nga ànd ak ñoom waxtu woowu ñoom ñu ne ci la ñuy julli tisbaar, waxtu woo daga na naafila la ci ni ma déggee nga wax. ñaari rakkaan la ñuy julli buñ kàbbaree rek yow nga kàbbar ci seen gannaaw, doo yéene roy leen nag, yow yaa ngi yéene naafila. bu imaam ba kàbbaree di jàng la muy jàng, yow nga jàng sa fatiha jàng sa saar woo mokkal. buñ sëggee nga siggi, buñ siggee nga siggi, fekk royoo leen, dangaa ànd ak ñoom rek. buñ sëlmalee nga sëlmal, mu mel ni julli nga tisbaar fekk da nga doon naafila. saa yow yëgee heure bañ la jàngaloon na mooy heure tisbaar jot na nga dugg si néeg julli, bu ko defee lépp di jàmm. loolu ñuy jàngi it na fatiha la di ko jàngee neneen. alquran moom li riwaayaat yi qiraat yi di bari fu waay jàngee fatiha nga xam ne lii fatiha la. di jàng fatiha nag di wax yeneen baat
ñu ne loolu fatiha ak baatin la wala fatiha ak seen kilifa ak diina ga fa nekk la loola daal du doon dara lu dul wuuteeg diina te loola lu ñaaw a ñaaw la alquran jii nga xam ne yàlla dafa ne woon yonent bi sañoo cee yokk sañoo cee wàññ sañoo cee soppi dara li ma lay bëgg-bëgg li ngay foor boo ci soppi woon dara ma def la lu ñaaw walaw taqawwala alayna ba'd al aqawili la axadna minhu bil yamini thumma la qata'na minhu bil watiin kon boobu alquran kenn warta am fit gannaaw yonent bi di ko soppi mbaa di ko jàngee neneen nañ ko jàngee ni ko yonent bi doon jàngee te noonu la ko saxaaba yi jàngalee noonu la ko taabiin yi jàngalee noonu la ko mboolem jàngalekati alquran yi di jàngalee kon daal yow la ma la wax boo fa nekkee defal ak ñoom nii ngay def ak ñoom bu ñu wootee julli ñëwal di sëgg ka sigg fekk yéene woo roy leen ci waxtu woowu ñoom ñuy julli tisbaar yow yaa ngi naafile bu sa tisbaar jotee nga julli ko ndax ñooñu buñ doon julli tisbaar ci ërëm fekk li ñuy jànge du faatixa moom seen julli ko baaxul yonentu nee na ku jàngul faatixatul kitaab su julli baaxul kon même bu doon tisbaar ñoom ñu ngi koy julli ci ërëm yow kenn du la sant nga ànd ak ñoom bu doon boroom xam-xam boo xam ne nag mën na faa dem négocier ak ñoom waxtaan ak ñoom ci diina moo tax boroom xam-xam yi xam nañ cër de na ngaa ñu jug xam ne lu mel nii bu dee am na ci Sénégal kon daawa bi des na nañ gën a yaatal wa shukran lakum lii ma la wax loolu mooy kàddu diina ñàkk faa teg sa tànk moo gën ndax wattaqu fitnatan bu fekkee yow boo fa demee mënoo leen a sopp bu dee mënta ñàkk ba nga dem fa nga def nii ma wax ak ñoom te yow nekk ci li nga xam ne moom la sunna jàngal ba génnaat ci dëkk ba ak jàmm ak salaam wa shukran